أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم woon ci suuratu al Isra tollu woon ci laay 27 fi sunu boroom di waxe ne ginnaaw ba mu diglee li nga xam ne mooy liy defar ab société te fa muy njàlbeenoo muy kër gi yàlla woon nu ne njàlbeenu defar mbooloo ci kër lay commencé waaye kër gi te muy commencé mooy ci ñaari waajur yi mu wax nu doom ji nga xam ne nag moom mooy génne ci kër gi dem te war a defar ab société nan la war a njàlbeenoo diggante mu waajuram yàlla wax nu ne waajur sunu boroom wax nu ne yow doom ji na nga fexe ba li ma bëgg ci say waajur mooy nga jiital yërmande ndax boo tolloo xool fa nga cosaanoo ba fanweeri at fi ngay mane lépp yërmande la ànd ak yow kon kooku looy def ci yërmande da ngay dawal ci bor mu wax ne it fexeel ba yërmande jooju yiir lii ngay def sa warugar te bul fan ak moom dayo boo am ci àdduna bul ko wan da nga suufe rek saa yi ñuy rek suufeel loolu toroxlu loolu nag nee na soo ko jikkoo soo jëfale loolu mu ne la nag demal ci bokk yi ndax danga sa baay dafa am bokk sa yaay ami bokk da ngay rafetal boo rafetalee foofa it say dëkkandoo waaye it nee na soo ci jógee am na ñoo xam ne bokk ak ñoom ci wàllu woowu ci mooy miskin yi néew doole nga yërëm leen di leen dimbali soo sa jógee soo gisee kutumuraange kon lii nee na jumtukaay ñett dafa yombal dafa gàtt lool waaye nee na mooy defar société islamique si lay bàyyi ko nekk société boo xam ne ñëpp dañuy def aw yiw mu ne nag loolu nag li koy yàq te mu gaaw lool ci yàq ci anam boo xam ne mën na téeméeri at ñu yàq ko ci benn weer mooy alal mu ne yéen ñi ma jox alal yi la bu fexe leen ba bu leen gaspiller alal ji bu leen ko yàq di ko def ci loo xam ne amul njariñ poyetum àdduna ak la tubasir looloo tax mu ne nag kopp koy gis li tax mu danger mu ne koo gis muy yàq kaanu ixwana shayatin donc mooy septième aay bi nga xam ne wala bokk mooy aay bi nga xam ne mooy juróom-ñaareelu ñaar fukk ak juróom-ñaar yi nga xam ne si la tëjee li mu dëggal doom jigéen ndaw li muy góor muy jigéen ndax xam na ne jumtukaay alal si la diine si la àdduna defaroo waaye si lay yàqoo si lay diine defaroo si lay yàqoo alal ndax boo gisee àdduna bi fii mu toll fii ñu toll alal la ko yàq te mooy xoolal guerre bi dem diggante Ukraine ak Russe ak européens yi ak américains yi li ko waral mooy nan mooy ñoom yàlla woon ñi fi ilif léegi boo leen seetee toppee amuñu benn cër ci seeni waajur waxatuma la dëkkandoo wala jirim ndax ku yërëm jirim doo fekk ay bomba ngay atumi junni nit ñuy daanu dee kon yàlla li mu waxoon du dañ mu ngi nii te ñu koy dunde mu ne koo gis muy yàq kaanu ixwaana shayatin ñooñu mooy ñuy partenaires yi seytaane ndax seytaane yàq rek lay def ci kaw suuf kon kuy def yàq yaa moom ngay dimbali te nag wa kaana nekkoon na seytaan bi rabbihi neel boromam kafuuran dafa weddi borom ku weddi yàlla nag te yàq ci kaw suuf kooku boo ko nee mooy sa mbokk kon da ngay ànd ak moom di ko dimbali ci loola yàlla ne nag loolu taxul mu indi la fi yow doomu aadama waaw yàlla mu mel ni nag yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lay waxal fii ci waaye xeetam lay waxal mu ne ko imma tu'ridanna amaana yow dama la yónni ci kaw àdduna nga defar àdduna nag lépp loo xam ne aju na ci lu koy defar rek mu ngi ci sa jëmm def na ko ci jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam su dee pas-pas bi su dee jikko ji su dee jëf ju baax loolu la lépp def na ko ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaye nag nit la ne nag nit nga jamono mën na am ku ñëw di bëgg dara di sàkku daw ndimbal ndax ku ñëw ku am ndimbal ci société yow lay ndax yaay responsable premier responsable comme ni xew léegi bu ñëwee nag amaana fekk ko fi loo mën a faje soxlam kaay ma wax la ñu koy def moo tax mu ne imma tu'ridanna anhum amaana am na ñu ñëw seen soxla te fekk ñu ko fi mënoo leen dimbali waaw loola nag ba ñu ñëw yow amuñu ko
kon la nga leen war a defal mooy maa lay wan yoon wi ngay def nga xamee ne bii ku ñëw doon te fajoo aajoom buy dem day mel ni fajoo aajoom faju na waaw moo tax mu nekk imma tawridan na amaana nga tiisoo wala boog mu metti lool ci kanam nga nit ñëw ndax gor lool la su nit ñëwee am bëgg yaakaar la ñëw diis la soxam ak fajar te fekku ko fa xam nga li ngay jëkk a gis sa kanam moom du neex waaw moo tax mu nekk yooyu yëpp nag bu amee yaru ngay tiisoo yow daal na nga fexe ba ibtia rahmati rabbik na nga ko dig loo xam na nga ko ne waaye dafa kooku fi de waaye nag yaakaar nañ ci yàlla balaa yàgg de waaw balaa yàgg suñu borom dina ñëw waaw ibtiga rahmati rahma mooy li nga fi feeñ mag ñi sax daan nañ ko wax waroon nga ko fee fekk de waaw waroon nga ko fee fekk de waaw loolu ko fekkoon de yaay borom waaw loolu lépp war na la dalal xelam rek ne kii kon bu ko fekkoon dina ko jël waaw nekk nag bu boobaa loolu ngay wan da nga ko naan yow mii kat wërsëgu yàlla yomb na lool ndax wërsëgu mu ngi jógee min rabbika suba tarjuha te man wóor naa ne yaakaar naa sama borom du ma tësal loolu maa ngi ko gis si maam Alsaan ba woo a ñëw soxlam danaa dem toogal fële demal ñu xaar yàlla loolu la daan wax demal toog fële ñu xaar yàlla waaw ñu tuuti lu ñëw nag muy sa wërsëg waaw te mag ñi kenn du ñoom waxul wax moom noo ngi leen na wax nag fu kenn ne boo demee ba ngay nuyoo ba ngay tàggoog moom nag faqul lahum waa ji sëñ bi de xawlan sa yasur ay waaj waru ni ko fee fekk de xawlan may sura doo ko fekkoon yaay borom de lii de moom tiis na ma lool ndeysaan way suuraan waaw da nga wax jël jekk boo xam ne waa ji buy dem day mel ni fa aajoom faju na ndax xol bu sedd ndax bu ki ñëw doonte fekku ko fa nga wax ba giifal ko ba dalal ko day mel ni aajoom faju na buy dellu xel may dal waaw mu daal di gestu nag mel ni nag mu ne nag yow mi nga xam ne amoo ba nii ma la wax waaye yow mi nga xam ne nag am nga ba la guujal yow it buy del faj aajo yi de wala tajal te yéen yonteelu Muhammad lay waxal rek waaye xeet wee tax muy wax ndax yonteelu Muhammad moo nayul mu ne ko wala tajal soo demee ba am wala tajal yadaka bul fexe ba yëkkati sa loxo bi maglulatan nga di ko lam aj ka ila unuqika jëm ci saw loos li waxin la ci olof yi daanaka wax ne kii de daa kuuñ xam nga olof daan nañu wax kii mooy da ko nay kuuñ arab yi nag li la ñu daan wax fekk naan kii de loxo baa ngi ci loos wi xam nga loxo bu nekk ci loos du wàcc pour bañ a joxe rek mu ne ko la tajal yadaka bul def sa loxo maglulatan ñu aj kam ila unuqika waaw waaye nag loolu ma la wax bul nay waaye nag bul ëppal de wala tabsutuha bul bokk ci ñi nga xam ne rek lu ñëw rek ñu faaga joxal ko waaw du ñu réserver dara loo xam ne du seet lay farata loolu dul farata déedéet dañuy joxe rek nee na loolu ak yàq la wala tabsutuha bul tàllal sa loxo kullal basti bépp tàllal joxe fa taquda bu boobaa di nga mujj nekk yow bu jëkk bi ñaar yàlla ñaare buy tontu wax ju mu tere woon ci day dajale ba noppi tas dajalewaat ko ci benn baat xam nga fële dane la bul nay waaw fii mu ne bul astafurla bële bu dane jël joxe bii mu ne bul nay xam nga ñaari ñoo ànd joxe ak nay ak bañ a joxe léegi nag mu ne la yow su fekkee ne yow da ngaa bëgg ne képp koo xam ne ñëw na di la di soxlam nga gàntu ko wala nga defe ne lu fekk ko fe te fekk mu ngi fi waaw ba ñëpp xam ne yow mii doo joxe kat looy we mujj ñëpp ma loo man ñëpp dañu diw day jarul la jox si di soxla ma loo man ñëpp lay jéppi ñëpp lay yedd waaw bàyyi la ndax xam ne ko nay ga waaye soo dee koy joxe ba ne joxe ak yàq nag maxsuuran bu boobaa bés dina ñëw nga bëgg a soxla faj sa soxla doo ko faj de ndax bu fekkee ne yow da ngay joxe rek bés dina ñëw da nga doon joxe amatoo ko waaw bu boobaa maxsuuran gi nag arab yi danaañu wax naan soo yoroon aw fas di daw ci àll bi di daw ba yàgg mu sodd nga noppalu fas wi ne tëreet daw te yaa ngi ci digg màndin gi te yow amatoo beneen fas xam nga di nga sonn dootoo mën a dellu fi nga jóge ndax sori na te àggagoo fi nga jëm jaaxle ñëw moo tax mu ne yow it boo fekkee ne yaa ngi joxe rek te doo réserver ci aajo wala sa dépense ëllëg
nga ñëw joxe ko ci anam boo xam ne jéggi dayoo moo di yàq mu ne ko boobaa di nga tumuranke bés dina ñëw nga tumuranke mahsuuran te doo mën a faj sa soxla. Alañ Papa Diop. am na yàlla. nekk na maam Alsaan. dañu toog suba ñu joxe rek. joxe ñëw rek ñu toogal. ñëw rek mu jox la. ba fatu jot. yàlla ñu war a fatu. mu woo ko dee ko ne kër gi de da amoo dépense. man kay loolu maa teewe maa ko teewe man maa teewe loolu kay moom kay teewe daal loolu moom mu nekk dem leen uti bu ñëwee ba fekk yàlla may uti dem leen uti lijjanti leen uti man loolu kay soxnaam waaw yàlla moom yàlla daal mooy ay jaam moo tax jaam moo tax loolu lépp yàlla day wane rek ne man maay buur bi nga xam ne man du ma tële dara maay joxe te dara du ñëw ba ñu ma ne li ma jël sama magasin jeex na waaw yéen nag ay jaam ngeen dama leen di jàngal àdduna ni nga xam ne moom ngeen war a doxee rek diggu doomu xayru umuri awsatuha mooy looy def na nga diggu doomu bul ëppal te bul yées yéen xeet woowu ngeen war a nekk. su ko defee nag yàlla nee na bu boobaa boo defee loolu di joxe ba ëpp doo joxe di nga dem ba ñëpp di la yedd di la jéppi waaw maluuman yeddaa ngi goo xam ne yow waay jële ruusul nga am ba noppi say bokk doo leen dimbali wala ku la am soxla nga tas yaakaaram waaye boo dee da ngay joxe ba ne ba it doo réservé mahsuuran di nga dem ba tumuranke wala nga ñàkk faj sa aajo bu ñëw bu la bett waaye nag ni nga xam ne inna rabbaka yow sa borom yabsutu mooy joxe arrizqa wërsëg li man yashaa ku ko soob ndax rek nattu ko seet ndax dina ci def li yàlla digle wala déet waaye wa yaqdiru mooy xañ ku mu xañ it bu boobaa ndax dakaa bañ déedéet da koy seetlu ndax dina muñ wala déet kon ki ñu jox yàlla day seet ndax di nga joxe kem nii yàlla bëggee waaye bu la xañee it ndax di nga muñ di xaar yàlla innahu ndax mooy buur boo xam ne kaane dañul di nekk xabiiran di aji xam moom buur boobu bi ibaadi yi ci jaamam yi ndax xam na kenn ku ne xam ne say mbir ñi mu jox dinañu jox wala dinañu def ki jox wala ki nayit wala boo ki nga xam ne dina muñ wala mu ñëpp yàlla nee na maa ngi ne sama xam-xam peek na leen waaye basiran amul kenn ku ne maa ngi sama bët mu ngi tegu ci yéen waaw kenn ump mu ci seen diggante bu jóge fa nag yàlla nee na li ma leen digal ci ni ngeen war a dundee dundin wu teey maa ngi leen kaay ma woon leen li koy yàq benn wala taqtulu bu leen rey awlaadakum seeni doom ndax loolu jiitu woon na ci léegi bu jigéen ñi ñu yoon faat ku yàlla may la doom ji jigéen nga ne gàcce la may jugal wala boog dama koy dundal ba mu jeex te du ma fay bor yooyu la ñu gisoon di fay waaye fii moom ñaar yëpp la góor ak jigéen dem nañu ba am na ñoo xamee ni bu ñu amee doom yu bari te amuñu lu leen dundale da ngay gis ñu mujj juddu rek ñu rey la ci góor donte góor nga moo tax yàlla ne la ay waay wala taxtulu bu leen rey awlaadakum seen doom yi xashyata ngir ragal imlaaxan ak ñàkk waaw ngir yàggal ak ñàkk ndax yéen yoru leen seeni doom yoru leen seen bopp wax lu ma seeni doom ndax nax nu man yàlla narzuquhum yéen doom yooyu ñëw ko nekk compte sa compte dafa préparé naa ko ba noppi ba mu laatoo juddu maa leen di wërsëg doom yi wa iyaakum yéen ñiy bàyyi it maa leen wërsëgal ba ngeen agsi fii kon inna qatlahum bu ngeen leen di rey doom yooyu ngir ñàkk kaana nekkoon na xataan kooku bàkkaar bu rëy la kabiran waaw bàkkaar bu rëy booy wax mee ne bii bu la ko yàlla jéggulul da lay tabal safara ndax bakken nga rey wala taqrabu beneen bi yàq ab société wala askan wala taqrabu leen bu leen jegee azina alhamdulillah mu ne bu leen jegee zina jigéen la wax de kon wéet ak jigéen moo tax muy njalbeen ga bu leen jigéen zina mooy bu leen di wéet ak jigéen alhamdulillah innahu moom nekki sunu borom loolu mu la tere nag muy njaaloo ndax li mu bon gi mu ak li muy indi ciw société ci ak yàqab der ak rusloo askan wa ba ñu lay xoole loola nga xam ne moo fa sosoo ndax innahu njaaloo kaana dañul di nekk faaxishatan di lu ñaaw waaw
wasaa bon na sabilan kay jaar yoon woowu nga xam ne ku koy tumuraan bi maanaam koo xam ne def nga métier te loolu muy métier mu bon beneen bi wala taqtulu nafs fa leen doom yàlla waxoon waaye yéen ginnaaw loolu it maa ngi leen di tere ngeen di reyante bañ a reyante seen diggante wala taqtulu an nafsa bu leen di rey bakken boo xam ne xarama araamal na ko allahu yàlla illa bil xaq yi mooy koo xam ne yoon a ko rey waaw koo xam ne dafa def loo xam ne yoon a koy rey kooku rek lay islaam ne kii war nañ ko rey waaye bu dul loolu yow amoo sañ-sañ rey léegi nag su fekkee ne nag nit rey na nit moo tax mu ne wa man qutila képp koo xam rey nañu ko mazluman ci tooñeel faqad jaal naa def naa man yàlla li walihi ka nga xam ne moo war a doon na kooka ñu rey sultaanan am na sañ-sañ ci ka rey mu rey mu sañ-sañ bi du ko rey direct waaye am na sañ mu demandé yoon ñu rey ka ci boo de fekkee islaam am waaw nee na yow bu ñu fekkee ne reyal nañu la doom wala koo ma mën a doon sa askan yàlla jox na autorité boo xam ne pour nga ne kii ba kennam dañ ko war a faat nga dem ñu rey ko wala waaye nag wala yusrifu bul dem nag ñu rey la nga mer ba faagaagal ëppal na damay rey yusrif mooy koo xam ne yow waxuma la nga yem ca ka rey waaye da ngaa reyal keneen ku dul moom ca fa askan wa tànn ne comme dama pour lu gën a metti rek daa rey sama rak kii naa rey baayam wala naa reyam kooku nee na yàlla ne lu ëppal la te kañu rey rek la ñu war a rey waaw moo xam la góor wala jigéen wala yusrifu bu mu xaabaabal fil qatli ci rey koo xam ne reyul wala koo xam ne limba nga rey mu ñu rey la kenn nga rey ñaar ca famille boobu li xewoon ci diggante Aws ak Xasraj ji ca Médine ñaari giir yooyu noonu la ñu defoon ba ñeent fukki at ñuy reyante rek ñeent fukki at ndax yow na nga xam ne yow mi nga xam dañu laa reyal xanaa xamoo ne kaana mansuuran yow ndimbalam yàlla mu ngi ànd ak yow képp ku ñu rey rek dañu laa tooñe yàlla nee na maa ngi sawet kon kooku war ngaa doy loolu la yàlla digal rek nga def ko bañ a def sa kiiwu bopp ci mer beneen ñetteel bi mu ne leen bu ngeen jógee di ma leen teree ngeen rey it wala taxarabu bu leen jógee maal yatiimi alali jirim bu ñu la ko dénkee bu ko lekk li nga ci war a def illa billati ahsan la ca gën a rafet ngay def mooy yaxanal alal ja di ko ci dundal xatta yabluga ba mu jot ashuddahu ba mu majeur bu majeuree nag nga jox ko alalam beneen boo uufu bil ahdi ku ngeen jaay kóllëranteel kóllëre rek dafa yaatu ki nga koo séqal rek ci wax ak jëf war ngeen a matal loola waaw yow boo jógee ci wàllu boo xam jaay ak jënd la boo xam ngay dem jëkki ñu may la ngay takk soxna kan nga yor kóllëre la sa doom diggante baay ak doom kóllëre la dëkkandoo kóllëre la yooyu yëpp kenn ku ne yàlla neen da nga ko war a sàmm ba lu rafet rek nga ciy def ndax kat da ngeen xam ne inna lahada kóllëre googu kaana masul kenn ku ne naa la laaj loolu yow na nga nekkoon sa baay yow na nga nekkoon sa dëkkandoo na nga nekkoon ak sa mbokk na nga nekkoon ak sa jabar na nga nekkoon sa jëkkër yooyu yëpp ay laaj yàlla ne benn bu ne dana ko laaj kon wa aw fu yéen itam yéen ñi nga xam ne ngeen commerçant yi kaay ma wan leen yéen itam seen bos wa aw fu na ngeen matal al kay la lépp lu ngeen di jaay ci luy natt litre kay la mooy lépp lu ñuy natt litre diwlin moo xam diwlin yi gerte wala yeneen diwlin façon diwlin waaw bu ne lépp lu ñuy jaay ci yi natt rek na nga ko matal isa kiltum su ngeen nattee wasinu lépp lu ngeen di peser ci ceeb dugub ak mboq lépp it bil qistaas yi al mustaqim na maandu bu leen ci wàññi dara kon commerçant bi yow itam nee na la na ngay jaay ci maandu bul lor kiy jënd te loolu moo amoon bu jëkkoon boo jëndee tonab ceeb ci tonab ceeb di nga fexe ba ñaar fukki kilo nga roosal ka ci pour muy sa bénéfice booleeg sa bénéfice su alal loolu la ñu daan def léegi sax ñu ngi koy def ci balance yi léegi balance yoo xam ne dañuy ay poids bi dañuy wàññi kii bi ci suuf am na kii boo xamee ne betteex la dañu koy dindi waaw man ngi war nañu ma ko su ko defee poids bu la fi boo tegee ci ñaare bu ñu tegee loolu du weñ ñoom moo tax poids bi fi ñuy natt ceeb bi la ñu koy jëkk a teg du ba doo ko gis ñu door a teg kii bi yàlla nee na loolu boo koy def day musiba la de waaw
zalika lii ma leen digal nag dale ci waajur ya zalika li ma leen digal ba seen jirim yi ak tumuranke ak li ma leen tere zalika xayrun moo gën ci yéen te it wa ahsanu taawilan moo gën fa ngeen jëm ëllëg ci àllaaxira mu ñëwaat ci loo xam ne nag dëgg moo lii fi ñu jamono ji ñu koy dunde waaw te ci journaliste yi la bari journaliste bi maanaam ci média yi la bari wax loolu la wóoru balaa tax fa bul wax mukk maa laysa laka bi ilm bul di wax lépp ci looy wax na fekk nga xam ko am ci preuve bu wér waaw looy wax rek nag ca nda wér xam ko ndax kat inna samaa ndax dama la mu fa mu jëkkoom ndax ñaari information yi lëfin yi ngay joxe nopp ya koy jël daal di dem di nettali commentaire moo da na ngeen xam ne lu nopp dégg bul defee ne lu nopp dégg rek dëgg la waaw na ngeen xam ne sa nopp bi bés dina ñëw ma laaj la nga fa doon déglu lépp ba toxal ko ndax yow seetlu woon nga la ma la waxoon wala nga la toxal waaw wal basar wala nga gis lenn ne lii la te loola du dëgg ne lii laa gis wal fuaada seen xol bi it la ca nekk ci yéene ak nga xam ne parce que lu safaanoog la ngeen di wax danaa ni ko laaj de ndax bu dee xol ba man rek maa ko xam la fa ngi la nga koy jëxëñ kon ñetti jumtukaay yi na nga fexe ba yàlla li mu la wax néew ne booy génne wax na fekk mu wér te dëgg ndax kat kullu ulaayika si yii ñette yii jumtukaay yi kaana an masuulan dina la ko laaj yow borom waaw lu taxoon nga déglu lii ba nga déglu rek nga koy jox de te vérifié wu la waaw xoolal yonent yàlla Suleymaan ba ko picc ma indi le information yi dëggalu ko de te nag dinaa seet dama lay testé seet ba xam dëgg la léegi yóbbul ma lettre bi comme da nga ne buur la yóbbul ma lettre bi waaye ba mu yóbbee lettre bi ba ñëwaat la xam ne li mu wax dëgg la kon yow war ngaa bul defee ne rek lu ñu la wax donte da laa jege la mu la wax dëgg la moo tax buuri àdduna yi it c'est dommage ñi leen jege dañu leen di wax te du ñëwee vérifier moo tax ñuy am ay toj ay déception yoo xam ne ñu naan lu tax moom ma ko waxoon te fekk yow waroo dëggal donte jabar la war ngaa vérifier en tant que kilifa réew yàlla ne nag wala tamshi yéen ñi nga xam ne dama leen a may ab dayo ci kattan bu leen koy wane wala tamshi bul di dox fil ard ci suuf yow mi am kattan maraxan ngay rëylu waaw loolu léegi ci mbëri la bari waaw ndax léegi innaka lan taxriqa looy rëylu di dox ci kaw suuf lan taxriqa doo bëtt al ard suuf si manoo fexe ba sa tànk bi bëtt suuf si sooy dox loo diis xam nga li ngay jeexatal ci suuf bi sa tànk fi muy xoolal rek ba yàlla sunu borom booy dox liy jeexatal tànk bi mënoo fexe ba sa tànk bi sax wax ma la sa fii sa du dugg ci suuf waxatuma la li ci kaw ak suuf ni mu doyee dee kon na peppi suuf rek moom la ba looy gas ay peppi suuf da ngay gis waaye li tax yàlla téye suuf si ay peppi suuf yooyu téye la ci kaw xoolal rek nga xam ne am na leen benn mbóot seroo ko ci ne lu ko may da ngay yow sax da ngay dugg ci suuf wala déet ci suuf ci yoon peppi suuf dara téyewu ko xam nga téyante wuñu ay peppi suuf ba 1 kilomètre ci suuf doon la mel waaye yàlla yow boo xam nga ne su ma neexoon damay boo doxee rek da ngay bëtt bay 1000 yëpp waaye kon yow xamoo mbóot mi ma la defal nga tax ak sa tànk bi ni mu tuutee ak sa jëmm ji ni mu rëy te daanoo nga xam ne am na leneen lu fi ne lu la téye lu dul sa jëmm kon bu rëylu waaye nag doo bëttal suuf di de waaye ba tey mu ne gis naa ñoo xam ne noonu la ñu def waaye am na ñeneen ñoo xamee ne bii bu ñuy dox dañuy yëkkati mbagg mu ne waaw waaye yow sa waay mbagg yi loo ko yëkkati lan tablaxa doo jot aljibaal montagne yi loo rëy loo kawe loo njool sama montagne yi la ëpp dañu la sut kon loo fi foo yëkkati mbagg danul ni ma la limité yam nga diggu doomu ci dox bi sunu borom moo tax kii nga xam ne moom mooy buur bu xam ay jaamam dëgg kullu zalika lii ma leen tere kullu zalika lii ma leen tere kullu kaana sayyatan dafa ñaaw te bon inda rabbika sa borom dama ko bëgguma kuy joxe information yu bon joxuma kuy rëy bëgguma kuy bajantu kuy dettel ak kuy nay yépp lu bon la ndax meluma noonu maa leen waaye buur boo xam ne su ma sañoon ma rëy lu seen kaw
te du ngeen ci man dara waaw ndax sama kàttan di xajul ci kenn waaw kaana sayyatan inda rabbika makruhan lu mu sib waaw zalika loolu nag ba tey yow Muhammad lii ma tere ak li ma digle maa awxa ilayka maa la ko sant te sant googu nag dafa jóge ci sa borom boo xam ne minal xikmati dafa bokk ci waare goo xam ne moo gën a li ma wax dama bëgg nga nekk modèle àdduna ndax li ma la digal ak li ma la tere soo ci ku ko jëfandikoo rek seen dundin dina ñëw am na boo xam ne nag moo ma gën a ñor yii pour yéen la mais bi ma gën a ñor te pour man la wala tajal bul def mukk ma allahi ilahan axar bu fi dem ba sa baay yi ak sa maam yi xam nga utal nañu ma ne am na ñoo xam ne ñoo ma bakkal nguur sama nguur gi ay yàlla yu bari màkk rek 360 defe naa ne 66 la yàlla boo fa dekkoon ci kaaba gi 300 yàlla ne kenn du ko dégg sa yàlla bopp yàlla mu nekk sa maam yi dañu defoon waaye yow fu yàlla fexeel bu mu indil yàlla ni mu ko mooy bokkal de bu boobaa yow boo ma utaloon yàlla bu boobaa fa bu ma dama lay rey ba noppi fa tulqaa ma sànni la xalab la fii jahannam xoolal Muhammad yow keneen ma tuloo de fa tulqaa bu boobaa na ma lu man yedd nga yedd sa bopp mat ngay koo xam ne ku ñu yedd ndax ku mel ni yow ba noppi di ma bokkale di nga yedd sa bopp waaye matxuuran ma sànni la xalab la solil la sama yërmande matxuuran nga soli sama yërmande afa asfaakum ndax yéen yàlla da leen a jagleel yéen waa màkk li ngeen wax rabbukum seen borom bil ba nii ne dafa tontuwaat bu njëkk ba dañu ne woon malaaka yi doomu yàlla yu jigéen lañu mu ne waaw yéen naka ngeen di bëgge doom yu góor di préféré doom yu góor bëri woon yéen ngeen may askanal bañ ko ba noppi di ma ko askanal waaw moo tax afa asfaakum ngeen di jagleel rabbukum seen borom bil ba nii ne ci doom yu góor wattaxasa ngeen mel la sa jagleel ka minal malaayika ci malaayika ne inaasan ne doom yi yàlla doom yu jigéen waaw dafa kon li ngeen bañ dem ak askanal su fekkoon na logique la ci logique ngeen di waxee ni ngeen bëggee doom yu su may war a am doom yu góor kay ni nga bëggee laa koy amee laa koy bëggee waaye nag man maay buur boo xam ne aw ma doom du ma soxlawu ma ko maa leen bind muy góor muy jigéen soxlawu ma ci dara ndax soxlawu ma ku ma dimbali yéen a soxla ku leen dimbali moo tax ngeen bëgg góor doom yu góor doomi jigéen yi pour gàcce ngeen man du ma am gàcc ndax kenn man maa gàccal kon yéen seen xel moo matul innakum yéen la taquluuna yéen a ngi wax ci askan gi meen askan doom jigéen la taquluuna xawlan wax joo xam ne day aziman bu ngeen xamoon day ba wallaay di ngeen tiit ndax li ma leen di yural waaye nag da ngeen réer rek wala qad sarraf naa leeral naa fii hada alquran yi ci alquran ji li yazakkaru ngir ñu waaru alquran waru leen na doy ngeen waaru ba man maa xam ne man maay buur boo xam ne da ngeen maa war a jàmm rek nekk ci samay santaane bàyyi samay tere waaye nag alquran jooja donte jàng Muhammad leeral na leen ko waaye lu mu leen jox lu mu leen jural wa ma yaziduhum jàng ga mu jàng ci ñoom dolluwu leen illa nufuuran keroog la ñu gën a daw dëgg xul wax leen ne law kaana maahu su fekkoon ne yàlla mbii ma yónni dafa am alihatun ay yàlla yoo xam ne ñoo bokk ak moom nguuram gi kama yaquluna ni ko waxe nii noonu mu amee isan bu boobaa labtaxaw yàlla yooyu danañu at ay pexe ba dem ci al arsh fekk waaye yàlla fa mu nekk ñu coup d'état du ñu coup d'état wala ñu indil ko fitna labtaxaw ila zil arsh danañu dem ba fekk ne yàlla mu mag mi nañu seet lijjanti ay mbiram waaw complot léegi xoolal defe naa ne état Liban ba léegi defe naa ñaati at un an ngi mënuñoo def président di xëccoo Libye ne ko noonu gàdd afale Irak noonu nga xam ne kon ñaari pouvoir boobu fa mu am ci réew ci ndëkk musiba am kon yàlla ne na bu ñaari pouvoir amoon ci àdduna da ngeen yëppay dee ndax dañu kuddee dan def ma fekk kenn ku newal ma xoolal États-Unis ak Russie fi mu ne actuellement xëccoo gi ñuy xëccoo ci lu dul dara kon yàlla wan na leen ne benn pouvoir rek mu war a am ci réew la lay wax loolu lay wax nee na bu amul ñi ay pouvoir yu bari bu amee ci réew rek réew moom du am jàmm fitna rek moo tax mu ne adduna di fekkoon ne yeneen yàlla bu dul man moo fi ne kon yéen yëpp ay alku ndax ñooñu yàlla yooyu dinañu fexe di complot
nii parti politique def waaw bu ñu bëggee daaneel benn président ànd doonte gëmuñu ko xam nga loolu dañuy ànd rek ndax kenn ku nekk ci sa programme nga yore ne moo ma doy waaw nan ngay bàyyi sa programme di ànd ak keneen lan pour lan daaneel kenn yàlla nee na loolu moo xaw kon nag loolu su fekkoon ne logique boobu moo am man yeneen yàlla nekk fi lekkoon yàlla yooyu danañu fi ñëw pour renversement wala indi ma fitna waaw la talaw dañu sàkku ila zil arshi jëm ci borom aras mooy te mooy yàlla jalaaluhu sabilan bu yoon wu ñu mën a jaar ba xeex ak moom subhanahu yàlla nee na nag man jombale naa di am ku ñu may léewtool waaye ku ma mën a coup d'état wa taala kawe na sori na am la nga xam ne yaqulu na ñooñu dañu koy wax naan ay yàlla fi ne déedéet amul yàlla amul ku mu bokkal nguuram gi wa uluwan muy buur boo xam ne kawe boo xam ne uluwan kabira kenn mësul mënul xam ak kaweyam moom subhanahu ndax mooy buur boo xam ne tusabbihu dana ko sàbbal dina ko màggal lahu ñeel ko asamaan sii leen tiim ay xamu leen waaye moom xam nañu ndax ñu ma bis bu jëm seconde bu ne ñu ngi may màggal di ma tudd samaawaatu saba wal ardu juróom-ñaari suuf yi ngeen di bajantu di ma bokkale moom ñoom xam nañu ma ñu ngi may sàbbal di ma màggal wa man fii su fekkee ne dem nga bay jàng alquran jaal naa danaa def baynaka sa diggante wa bayna allazina ak diggante ñi nga xam ne laa yuminuuna gëmuñu bil axira ci am gëma axira xijaaban kiiraay goo xam ne mastuuran mooy nëbba seen diggante bi maanaam yow Muhammad fi nga nekk di waar ndeysaan ñu wër la di wër ngay wax ca kaw sonn na lool ana ba defee ne ba nga jeexale ñu weddi la mu tiis la mu nekk xanaa xamoon ne bi ngay waaraate sa gaay yi man gis naa ne seen loppi lantinoor yi ma leen defal dégluwuñu pour jariñu waaye dañoo déglu la ba noppi bu la weddee bu ñëwee ñu naan kii de jiwar la kii de léeb la waaw mu ne loola tax mu ne seen xol yi laa kaste moo tax mu ne ba ngay jàng alxuraan def naa sa diggante ak ñoom kiiraay goo xam ne mënuñu la gëm ndax xol yam nanguwul kon seen nopp yi du dégg wala say cër bi di ko nangu hijaaban mastuuraan yow nag yëgu loolu wa ja'alnaa def naa ala quluubihim ci seen xol yi akinnatan kiiraay boo xam ne ak doo leen mën a waar ndax fees na del ak kéefër an yafqahu ba ñu xammee wala dégg alquran ji nga leen waar te dégg na alquran nag dégg goo xam ne faq bu ñu ko waxee mooy dégg goo xam ne la nga ciy day taataan ci sa xol nga jëloon wa fi azanihim seen nopp yi ñu la doon dégloo waqran dama kaa tëj ba du ñu déglu léeg-léeg sax nga di bu ñu dégloo ba ne bu ñu waaw Mouhamed lu mu doon wax léegi te pourtant yaa ngi woon ci jataay bi kon yàlla nee na ñooñu seen nopp yi ndax ñooñu ñëwuñu pour jariñu yàlla nee na ki ñëwul pour jariñ ki diingat ki ñëw kii bu ñu déglu sam nopp dama koy kaste sam xol ma kaste ko di nga teew waaye doo fa jariñu wa iza zakarta saa yoo wéetalee yàlla rabbaka sa borom dudd yàlla naan laa ilaha illallah waaw fil qur'aan yi ci alquran di ko tawxiidal wahdahu moom dong la ngay def da ngay gis wallaw ala adbaarihim dañu Muhammad du ñu bëgg di dégg ndax lan dañu naan kii suñu yàlla yi lay ngas yàlla nee na saa yu ma wéetalee ci diwaa alquran ba ji foo xam ne dañu tawxiid la dañuy daal di daw du moyu nu fuuraan yàlla nee na nu alamu maa gën a xam bi ma la nga xam ne yastami'una bihi ñu la ñu ñey déglu pour jariñu ak ñey déglu pour dingat la xam naa kenn moo ñëw te mooy ñëw sa bàyyi yépp di ñëwuñu pour jariñu waaye pour nu ñu la dingate la is fàttalikul yastami'una ba ñuy ñëw di la déglu la ko jëm is hum najwa ñu ngi lay déglu de waaye ba nga déglu yépp ñu ngay déeyante seen diggante déeyante googu nu maa xam la ñuy déeyante mooy lan waaw waa Muhammad mi lu wax kii ne ab jibar la rek keleen déedéet waaye ab woykat la rek waaw nee na déeyante googu kon ñooñu ñëwuñu pour jariñu waaye ñu pour diinat la moo tax is hum ba ñu lay déglu hum najwa ñu ngay déeyante yàlla sam borom fay najwa su ko defee nag loolu nga xam ne yàlla moom dong moo ko xam mooy buur boo xam ne kon moom mi la yónni moo xam ay jaamam xam ne si sam dayoo ndax is ba nga xam ne yaqul mu ngi wax azzalimuuna ñi nga xam ne ñoo weddi tey di yónte
in tattabi'una bu ngeen fi jëw mu ne yéen nit ñi dégg ngeen Muhammad mii li mu wax ñu ne waaw mu ne yéen bu ngeen ko toppee xam nga ku ngeen topp mun na illa rajulan lu dul waajoo xam ne masuudan kii dañu kaa jibar de Muhammad dañu kaa jibar de li muy wax yëpp ak xel mi nekkatu fi de waaw ci bet yàlla nee na waaye ay andoor waaye xoolal ku day ni Muhammad kii nga xam li mu yor xolam bépp amati pour ñu dem àjjana andi leen loo xam ne àjjana leen jëme ñoom ñu ànd ak koo xamee safara leen jëme undur kayfa darabu laka naka la ñu la joxe misaal di la nuraatle ak nee la ab jibar nga te yaa gën a kawe ci kaw suuf kayfa darabu laka al amsal di la misaal di la dun dendaleeg ab jibar wala boog di la wax ab waykat fa dallu sànku nañu fala yastati'una nii kenn mënu leen xettal fala yastati'una sabila ki ñi duñu gindi ko duñu jaar ci yoonu jub wa qaalu ndax yow mi nga xam ne yaa yor yoonu jub nanguwu lu ñu la wan la ginnaaw kon fan la ñuy jaare ba am ci yoonu jub déedéet wa qaalu yemuñu foofa ci nag ab jibar la déedéet waaw Muhammad sax da waaye yow dangaa wax ne nun sax bu ñu yàlla de sa yàlla ji dinañu rey bu ñu rey dinañu dekkal a iza kunna ndem nan nun dee nañu xisaaman ñu dem ci suñuy bàmmeel nekk ay yax waru faatan yax yu wesaaroo a inna ndax nun bu boobaa sa yàlla ji la mab'uusuuna dinañu dekkal xalqan jadiidan yeesalaat nu nekkat ay nit di taxaw yàlla da nga xul tontu leen Muhammad xam nga noo leen di tontee mu ne waaw yéen samay maam ak baay xam nga yaram ngeen wax yaram mooy ne yaram wi suuf si lekk naka mu des yàq ma ne nee leen kuunu hijaaratan seen bu fekkoon ni yéen dama leen bind ngeen di xeer seen yar wi di xeer aw xadiidan wala ay weñ aw xalqan mimma wala boog beneen bind boo xam ne yakburu dina rëy ci yéen fi sudurikum fa sa yaquluna waaw bu boobaa ay weñ si ñu nekk bopp yi ba seey yàlla dekkalaat na fa sa yaquluna xam nga lu ñuy wax man waaw bu boobaa waaw kon bu ñu deewee man yu'iduna kan moo nuy dellu ba ñu dundaat bu ñu nekkee loolu xul wax leen ne lazi ki nga xam ne fatarakum moo leen bindoon awwala marratin ba ngeen nekk leen tus mu dindi leen kooku moom bu leen rayee dina leen dekkataat lu ñu koy tontoo nee na moo wax leen nu ñu lay tontoo fa sa yun xidoo nañu dañuy xam nga nu ñuy wax du ñu waxati naan yéemu loolu am na waaw fa sa yun xidoo na dañuy yëngal seen bopp ya ilayka jëm ci yow usahum seen bopp yi naan wa yaqulu na ñuy wax naan mataahu waaw Muhammad loolu kañ la léegi nag dañoo bëgg nga wax nu kañ la dekkal gi comme ça yàlla ji nañu dekkal kañ la xul wax leen ne asa an yakuna loolu damaana mu nekk léegi de mën naa nekk léegi de rey leen léegi dekkal leen léegi yow suñu borom moom du daal asa an yakuna xariban te loolu nag yomb na de yawma yad'ukum bés a ngi ñëw ci yéen bés bi bu ma leen rey yéen ñëpp ba kenn desatu fi ngeen nekk seen bàmmeel ya dama naan Israfil kaay yow laa joxoon ruu yi pour ndekki malaakal mawti laa joxoon pour mu rey waaye yaay oo sama gaañ yi nee na bu boobaa fa tastajibuuna bu boobaa Israfil danaan yéen jaami yàlla yi kaay leen uyu seen borom loolu rek lay wax yéen jaami yàlla kaay leen uyu seen borom fa tastajibuuna yéen ñëpp ngeen dekk seen bàmmeel ndax ci ban anam bi hamdihi kenn ku ne gëm nga ak bañ a gëm danaan subhanallah bi hamdi waaw yàlla booba yàlla rek ay tudde de donte gëmoo ko woon bi hamdi ndax rek sa xam nga ne foofa kenn du fa def lu ndigal yàlla bu booba nag wa tazunnuna ngeen jortowu ne in labistum la ngeen woon kañ la in labistum yéen ba ngeen nekk àdduna defu leen fa lu dul illa qalilan aw ay waxtu yu néew yow mi doon wax kañ la da nga naan fii àdduna daal ndekete benn heure lañu ba yenn heure ndax wax na ko ba tey am na xuraan yow loo def yi ñu ne benn waxtu ki nga xam ne yàlla rey na ko téeméeri at ñu ne ko yow fii ban waxtu nga mu nekkat man daal génn wala bis te téeméeri at kon kooku demee àllaaxira mooy raw wala déet mu nekk in tazunnuuna in labistum bu boobaa di ngeen jortawu ne àdduna deful noonu illa qalilan lu néew ci at
waaye waqul wax leen li ibaadi ñeel sama jaam yi nga xam ne gëm nañu ma xam nañu ma te gëm sama dayo gëm yaqulu saa yi ñuy wax ak yéefar yi jar ñuy mer ba di leen tontoo yu ñàkki teggin déedéet yaqulu nañu wax allati ci anam boo xam ne hiya moom ahsanu moo gën a rafet ciy wax san xool rek yàlla sunu borom noonu laa la jàngale yow yéefar ak ki la bañ ak noon buy wax ak yow bul tontonteeg moom lul wax yi gën a yiw ahsan inna sheytaan ndax boo fekkee ne yaa ngi koy naan yéefar bi yow nit ak safara nga ngeen di dàggante seytaane day am yoon waaw xupp fa muy fitna te boobaa du seen avantage noo tax yonent yàlla Muhammad gis nga 10 ans yi ba mu ñëw lu ne daj na ko waaye teewul daawul delloo benn kàddu gu ñëwaat ci say ay bàyyam tëxam yi donte xam ne ne nit yi safara lañu waaye da leen daan yor wormal di leen tontuwul yow moo tax kon yow jullit bi yow gëm yàlla saa yoo di wax ak koo xam ne gëmul yàlla bul waxanteeg moom ci wax yu dur waaw moo tax gis nga ba Seydina Limaamu Ali sax bi mu ñëwaatee ni ma ko jàngalee ci ku yor sa kurus jaamu yàlla dem mu ne la jaamu yàlla da bàyyi sama kurus waaye mu xëcc mu dagg bul wax forol sëggi rat na siwaat fa ngay sëggee mu teg ci tànkam mu ne la bàyyil uti beneen kurus kooku kon ut jàmm mën la passé loolu waaw ku waxatuma laa delloo waaw kon yàlla nee na yan zéro baynahum ndax bu booba seytaane day dox seen diggante te inna seytaana na ngeen na xam ne daan kaana dañul di nekk lil insaani neel dooma aduwan mu ngi ne seew fitna di am seen diggante aduwan ndax noonu la boo xam ne bu fés noonu boo xam ne fés bi maanaam fés ci ay jëfam li mu bëgg a fitna di am rek te doo ko gis wa rabbukum nag wa rabbukum a'lamu moo gën a xam bikum ci yéen yàlla nee na ku def li ma santaane xam naa ku defalu xam naa moo tax a'lamu bikum lu ngeen xam ma leen gën a xam seen bopp ndax kenn ku ne am na loo xam ne sax xamoo ko sa bopp te maa loo xam ndax maa ko def te xamuloo ko kon a'lamu bikum in yasha su ko sooboon moom su ko soobee ku ma doon tooñ di tooñ ba yàgg ndeysaan ñëwaat ma jéggal la waaw yarhamukum mu jéggal la ba noppi jox la sama ndimbal wa in yasha su ko sooboon it nga xam ne wóor na ko ne moom ci boppam yow mii di nga tóotu ba nga di ngay dee bu ëllëgee it yu azibukum mu mbugal la wala mu ñëwal àndal ak di nga dee ci kéefër kon yàlla moom ñaar yëpp jumtukaayam yëpp mu ngi fi waaw te yooyu yëpp mu ngi dox na nga xam ne nag wa maa arsalnaaka yónni wala alayhim ci yéefar yi wala ci sa xeet wi wakiilan nga leen di forcer pour ñu gëm déedéet dama la yónni pour nga jotal wakiilan du caagi nag nga ne force ñëpp gëm déedéet ndax wa rabbuka sa borom aalamu gën a man bi man fi samaawaati li nekk ci asamaan xam naa ko maa leen ko gën a xam wala ardi ak suuf ki war a gëm ak ki gëmul yëpp man maa ko xam kon yow ooteel rek wala qad faddal naa nag def naa jagleel naa yenn nit ngëneel baadal nabiyyiina ci yeneen yonent yëpp yamuñu ay doyo waaw kenn ku nekk la ma ko yàlla ne dem baax di waaw da ngay gis yonent yàlla Muusa mu wax ak yàlla keneen waxul ak yàlla ku dul moom xanaa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci anam boo xam ne bokkul ak moom yonent yàlla Ibrahima mu tànn ko muy xarit moom rek la tànn xarit waaw yonent yàlla Muhammad moom la Isra wal Mi'raj moom dong la ko defal waaw yonent yàlla Daawud mu gis moom itam mu daan fu mu jaar di zikkar montagne yi ànd ak moom di zikkar kon yàlla nee na kenn ku nekk ak la ma ko defal yéen itam kenn ku ñii mu oomal ñii oomal digodum ñii ñàkk ñii wér di sunu borom ne loolu lépp du caagi nag damay sédd xàjjatle déedéet maa séddalee noonu di seet samay jaam ñii ma jox ndax dinañu ma sant ñii ma xaj ndax dinañu muñ waaw wala déet ñaar yooyu fi ne te ñaar yëpp mooy seen bénéfice waaw ki am di def li ko war ki amul di muñ di xaar yàlla waaye tey na jox na Daawuda yonent yàlla Daawuda zabuuran téere bu ñu wax zabuur boo xam ne ndeysaan dara ay tasbihaat ak zikrullahi rek moo ci nekk ndax wéetal ndax loolu moo doon rolu yonent yàlla Daawuda qul wax leen ud'u na ngeen jaamu allazina ñi nga xam ne zaamtum da ngeen a njorto woone ñoom ci boppam ay yàlla lañu min dunihi walis yàlla waaw ndokk dem leen da ngeen ne am ngeen yàlla yu ngeen di jaamu dem leen
njortu ngeen am ne ay yàlla te duñu yàlla de bàyyi ma fi man mii seen buur te maa leen fi bind te li ngeen di jaamu maa ko bind duñu dara ma ay mbindeef rek la yéen yéen ñooñu nag yàlla de ay mbindeef la yoo xam laa yamlikuuna fa laa yamlikuuna amaluñu leen nag ci kàttan kashfa durri dindi leen loolu leen di lor mënuñu leen ne ngeen ñàkk ñu jox leen koomal mun leen wér ñu wéradi ñu wéral leen kon boobu yàlla amal lu leen njariñ wala taxwiilan mënuñoo fekk soppi seeni mbir it nga nekkoon ba noppi ñu amal ñu soppi say mbir pour nga bañ a am déedéet ndax amuñu kàttan boobu ndax ulaika lazina ña nga xam ne yéen a ngi leen di yad'uuna yéen a ngi leen di jaamu duñu dara lu dul ñoom bu ngeen xamoon lu ma leen wax loo woon ci àdduna dinañu xam ne dinañu leen yéen bu ñun ay jaam la ñuy yéen moo tax mu ne ulaika lazina yad'uuna yi ngeen loolu doon jaamu yëpp xanaa xamul leen yabtaxuuna ñu ngi ne séew di sàkku ila rabbihim seen borom al wasilata nañuy mën a jaam fexe ba àgg ci yàlla wala jige yàlla bu dee montagne yi bu dee doj yi bu dee jant bi bu dee safara si yéen ñëpp da xamul leen ne ñooñu ay jaam la ñoo xam ne ñu ngi ne séew di jige ma ndax defaluma leen ko yéen doomu aadama laa leen defal ngeen may jaam pour jige ma waaye ñoom ñu ngi ne séew am ko lool bu kon nag yow doomu aadama ngay wàcc sa bopp bay jaamu loo xam ne mu ngi ne séew am li nga am yow te xamoo ko waaw ila rabbihim wasilata ayyuhum ñoom ñëpp nag aqrabu ñu ngi ne seew am loo xam ne ku ko ki dañuy la fay dem ba gën a jigee aqrabu seen borom wa yarjuuna ñu nga ne seew am ya rahmatahu yërmande yàlla wa yaxaafuuna te ñu ngay ragal azabahu mbugalam kon yow boo dee ko nit ki niti di nga xam ne doj yeeg yooyu amul njariñ suñu ma mënoon wax dañu naan yow da ngaa dof ñun ñu ngi ne seew àgg ci yàlla ñu ngi ne seew yàlla ba ñëw buggal ay jaam la ñu ni yéen waaye nag yàlla da leen a kaste fan la ñu waxee àllaaxira la leen di wax loo moo tax mu naan bu ngeen demee àllaaxira ngeen di xëccoo naan yéen a nu yóbbe lii yéen la ñu doon jaamu mu ne déedéet da ngeen di fen yéen da ngeen doon toppoon seen bakkan inna azaba rabbika na nga xam ne mbugalam sa borom day kaana dañul di nekk mahzuran di ko loo xam ne ku ko am ragal ñi am na ñoo xam ne bii dana bind te xam nañu ne mbugal moomu tar ga mu tar moo tax dañu koy tiit ba duñu def leneen lu waroog la nga xam ne mu la yàlla digg wa in min qaryatin amul benn dëkk wala benn réew boo xam ne wa illaa lu dul nahnu muhlikuha ba ñu koy alak ña fa nekkoon di ko dëkki lu dul ñoom ñépp danañu leen gental bi maanaam jële fa ba dëkk ba gent ndax seen àpp jot na qabla yawmal qiyaamati bés bi ginnaaw pénc nee na ñaati dëkk yoo xam ne di xëy naa rek gental dëkk ba ñoom ñépp ñu dem àllaaxira rey leen ndax ñu jaar ci bunt bi nga xam ne àllaaxira lañ jëm wala boog am na ci réew yoo xam ne du ma leen def noonu waaye damay indi mbugal ci ñoom balaa aw mu'azzibuha ma def dañu ma tooñ ma indi fa balaa boo xam ne duñ ci mën dara aw mu'azzibuha azaban shadidan bu tar waaw ñu nekk ci fitna wala boog bu dul balaa ma indi ñeneen ñu leen ëpp doole ñu rey leen comme ñu yant Jaalut ni mu defoon loolu lépp nag kaana dañul di nekk kaana zalika loolu lépp fil kitaab bi mu ngi ci lawxul mahfuus nee na lii la trace ci lawxul mahfuus amul lenn luy dox ci kaw suuf lu dul bindoon naa ko waxta woon ñu def ko dox heure ba waxtu wa ak at ma fa mu war a amee ci ñuy war a jóge ci àdduna dem àllaaxira wala boog lan la ñu war a def ci àdduna ci ay at la war a am ci wërsëg yooyu yëpp mu ngi ci lawxul mahfuus yow Muhammad nag sa gaay ñi ñu ngi yàkkamti naan waaye yow tawa da wàcceel asamaan ci ñun noonu xam nga waxoon nañu ko mu nekk dañoo dof rek xanaa xamoon ne yonent yi la jiitu bi seeni xeet weddee ba ñaan seen yonent bu ñaan ñaan leen ginnaaw bu ñu indi ay kéemaan ñu weddi kéemaan ya yàlla dañu alak yow nag dama laa defal yërmande ak jofeel goo xam ne loolu duma ko am ndax loo koy def moo tax mu ne wa ma mën a ana lan moo nu tere an nursila ma wàcce bil ayaati ci kéemaan lu tax xam nga wàccuma la kéemaan ni ma dakaan wàcce ci njële
xamoo ne illa an kazzaba ba ñu weddee bihaal awaluna ñema ko defaloon ca yu njëkk ya ba ñu weddee seen yonent ginnaaw ba ma wàcce kéemaan ya dama leen alak ndax loolu moo ñu charte ba yow nag boo ko ñaanoon loolu la def waaye nag comme ñaanoo ko moo tax ba ñu naan yow Muhammad lu tax wàcceel neel sa borom wàcce dogeetu asamaan si mu daanu ma nekk xanaa xamoo ne yow xamuñu li tax mu wàcce wu na ndax wàccuwuma kéemaan wàccewuma ko fi ndoo tax am loolu mooy seen garanti waaw illa an kadaba biha al awaluna ndax ña ko weddi woon ci ñi jiitu dama leen alal ba seen yonent waxee te misaal ma mooy lan ndax xoolal yonte yàlla gir ak Samuud wa atayna samuuda annaqata waaw ba ma ñëwee yoon seen ab yonent ba ñu la fi ne dañu yonent bi daal da nga indi lu kéemaan yàlla génneel leen ab gëléem gu weex tàll ci montagne ñoom ñëpp ñu gis ki ba noppi ak ay doomam weex tàll mubsiratan set wicc ak leer ak mubsiratan mooy leer nañ amul leen benn défaut mais na amul benn tâche fasal la mu ñu weddi ñen waaye yow de waaye yow da nga noo yow da nga ñooy jibar rek waaw da nga noo gëluma rek waaye lii du dara fasal la mu ñu weddi bihaa ca ne lii du kéemaan yàlla neel ca saasa la ne alak kon na nga xam ne kon kéemaan ku ko soxla bu ñëwee soo weddi rek mu alak la wa ma nursilu kon yàlla ne du wàcc albil ayaati ci kéemaan yi illa taxwifan ndax kéemaan gu ne tëkku la kéemaan gu ne tëkku la yàlla da koy def ci jaam yi nga xam ne yónni na yonente ci ñoom wa is fàttalikul xul naa ba ma waxee la ko ñeel na inna rabbaka sa borom axaata pegg na bi naasi ci nit ñi amul kenn ku koo xam ne yàlla xamul say bi fa nga ne ci sa lépp waaw kenn ump ko ci leen ci dooleem ak ci xam-xamam ak ci gis-gisam nga wa ma jaxal naa defuma ruya la ma la wanoon allati ba nga xam rey naa ko ci bañ a la riñaane la xool li ma la woon ciy kéemaan ci asamaan li ma la woon kéemaan ci sama monde boobu nga xam ne kenn masuma ko woon kenn rey naa ko lépp muy yoo xam ne ci guddi ga ma la riñaanale lu tax ma defoon ko illa fitnatan linnaas dama doon seetlu testé waa Màkk ndax ñoom dañu xam sa dayo ak sama dayo waaw illa fitnatan linnaas mooy fitna booy lan mooy nga ñëw ne leen guddi gi dem naa ci Jérusalem jóge fay dem juróom-ñaari asamaan ñëwaat ci guddi gi fitna ndax dañu seenam xel mënu ko woon nangu kon fitna la ci andil nga leen fitna waaye nag yooyu yëpp nee na waaye taxul ñu gëm ci ñu bari ci ñoom waaye kaay ma fàttali li it wa shajaratal mal'una kaay ma wan la it ba nga leen ne safara am na ci benn garab gu ñu wax garab ga zaqum moom la ñuy wax moom garab goo xam ne dafa raklu ci kéemaan na mu mel ci ay dëggam na muy mbitti mbugale ñu waa safara ci da sax ci suufu safara la sax waa Màkka nekk ne waaw Muhammad nag àggal na Muhammad nan ngay wax ne safara day tàkk ak garab di fa sax loolu day am xel moo xam nga ne mënu ko nangu yàlla ne waaw yéen ci seen am xelam day seen niveau xel waaye yàlla mi bind moom mi nga xam ne dara teewu ko moo ko def te di ngeen kami de waaye tey jii fa ñu nekk ci seen bàmmeel ya dañu xam ne garab gi am na de moo tax wa shajaratal mal'una fil qur'an gi nga xam ne tudd nga jëkki alquran mooy sëñ mi koy wax zaqum ca suuf kàmb ak safaral day sax waaw ku fa dem dana la ay dig di la mat te it doom yee soo koy lekk day tax si say buli waaw di ko wëndat te du waaw di la buggal lu tax mu ne nu xaw wee foofu dama leen a bëgg xëpp tiital leen ba ñu tiit naan waaw yooyu googu tin waaw loolu nan la mën a nekk su ko defee dinañu mën a dellu ci ginnaaw waaye nag fa ma yaziduhum la nga leen xëpp lépp ak loolu lépp fa ma yaziduhum dox leen illa tughyanan keroog la ñu gën a beew keroog la ñu gën a weddi yont yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa is fàttalikul xul naa ba ma waxee lil malaikati ñeel malaaka yi usjudu sujootal leen aadama yéen malaaka yi kaay leen màggal kii nga xam ne sama jaam la fa sajadu ñoom ñépp ñu sujoot illa iblisa lu dul iblis moom dong moo fañ xaala yàlla ne ko waaw yow lu tax mu ne asjudu ndax damay sujootal li man xalaxta xoo xam ne yaa ngi ko binde tiinan ban bon bu doyadi bii waaw xaal araytaka waaw yow
waaw lu tax te it waxuma la sax ban araytaka nan la mën a gise ak man sama dayoo dama bëgg nga xamal ma yow yàlla hada allazi kii nga xam ne da nga karramtu da nga ko teral gënalee ko bi ma ne yëkkati ko sama kaw te man maa fi nekkoon féete woon kat nga xëy indi ko karramta alayya nga daal di koy ne mu supérieur ma te jaarul fi ma jaar mu ngi mel ni mi ngi mel ni par exemple président de la République am kii benn xëy rek nommé benn général am yoo xam ne yàggu fi am ñu fi yàggoon ñu ne ko sa waay nan nga kii fii échelle yu jaar ba si fii nga xëy nommé kii sunu kaw te am na fi xam nga loolu am na àdduna am na fi yàlla nag man waaye sëñ bi yow man xanaa xam ne man maay def lu ma sopp te na mu def noonu kenn du ko respect kenn du ko testé kenn du ko dingat yàlla nekk waaw léegi nag comme nii la tey jii nga yow jeexal nga sa fonction yi nga moon bay bàkku léegi jeexal na tegaraate na la léegi bokkatoo xanaa est-ce que waa ji xam naa waroon naa tiit waaye tiitul ba tey iblis rek nekk ca mu nekk waaw léegi ndok waaw léegi li ma bëgg man bàyyi ma la in axartani dama bàyyi nga bàyyi ma fi rek bu ma fi jëlee it nanga ma fi bàyyi may ànd ak sa gaañ yi kii tax ma ne bi ak ñi ma yem ilaa yawmil qiyaamati ba kees bés penc di taxaw ma nekk fi bu boobaa li ahtanikan na danaa fexe ba nax réeral zurriyatahu ay sëtaatam yépp danaa fexe ba nax leen ñu ànd ak man illa qalilan lu dul xanaa ñu néew kon kàccoor bi xamoon na ne ñu néew rek ñooy ànd ak moom xaal yàlla ne ko waaw ndok izhab may naa la loolu nga ma demande may naa la ko fa man tabi'aka ku ànd ak yow minhum ci ñoom ci doomi aadama yi ak sétam yi fa inna jahannama na nga xam ne jahannama jazaakum mooy seen fa ngeen jëm yem den ku ànd ak yow fa bu dee ci loolu jahannama la jëm lor nag moom kay doomi moom kay xam naa de bari day partenaire léegi de ak bari ay partenaire léegi sonnatul defe naa ne sa bokki seet sonnatul iblis sonnatul ndax ay gaayam ci nit ñi ñoo koy liggéeyal léegi jazaan bu boobaa muy seen ak pay mawfuuran boo xam ne bu mat dama leen di fay bu mat ne lii ngeen liggéeyoon ci àdduna moom ngi ne wet ngeen ba dee ci lii mooy seen a fay mooy safara léegi nag fastasfit na nga dem doyadil koo mën a doyadil ñàkkal ko solo ndax xoolal ma ne xoolal yàlla nee na ma teral la yow doomu aadama xamal ne iblis sam noonu la seytaane bëggul la baax nga dem ba mën la jël di la fëkk moo tax mu nekk fastasfit da nga doyadil boo demee doyadil ku ànd ak yow day doyadil fekk ginnaaw ba ma ko yëkkatee yow nga doyadil ko ndax jëm safara man istataata koo mën a doyadil bi ma naa fexe ba nax ko ba minhum ci ñoom bi sawtika xoolal baat boobu de mu ngi nii doonte gaa yaa ngi naan du way gaa yi waykat yi de ñu ànd ak ñoom de kenn doo ci gis kuy jaamu yàlla correct ku ànd ak yàlla ci la fo rek ci far rek la ñu lay xëy wastafsid na nga fexe ba bi sawtika sa baat bu neex bi ci baat bona moo tax Abdoulaye am na Abbas yi nga xam ne ni mu dégg Alxuraan nee na way de mooy booy gay waykat yi lam ma ñu neex yi de waaw ku ñu xëcc la xëcc lu neexul yàlla rek bi sawtika wajlib na nga leen xëcc noo mën a mee léegi bi xëyli ko ci sa pexe yi nga xam ne moo xam dañoo warij li ko moo xam dañuy dox waaw jumtukaay bi ma ne jumtukaay bi ndax islam fii ñu toll boo koy gis am na ñoo xamee ne bii ci pexe yi ñu mën a am ci pexe yoo xam ne dañuy ñëw sa kër doxante ànd ak yow foo xam ne wër na ko ne ci ay oto yu luxe wala avion yóbbu la feneen wala déet wala bokk ñu ànd ak yow foo xam ne foo yàkk la ànd ak yow ci dox foo xam ne doo fa sonn yàlla na ne seen jumtukaay yi ñu am dafa bari waaw pour rek nga mën a ndax dañuy seet ba nga taxamee ba bi ci gën a noppale newee ndax xoolal miss yi ñuy wax ay nu ñu koy tuddeeti ñi gën a rafet ci kaw monde bi jigéen ñi suñu la fi ne ko ci élevée dañu lay yóbbu ci ab dalal ci hôtel boo xam ne foo jëm xam nga ne ko ndaw sa ko def nga ne dina baax
dina dem ci junni at mu reet gën junni ñi gën a rafet ci kaw ñu war a yóbbu leen yàlla nee na gis nga donc dana leen jumtukaayam yi mu am moo xam ci wàllu warukaay la moo xam ci wàllu dox la fu ngeen di dox bu mën a dem ndax bu dee fii gis bu stade oto am na ñoo xam ne xale yu bari dañu dox di dem ñii du ko oto ñii di dox ci fowukaay yi yàlla nee na ay moom kon seytaane ngoog su ko defee nag wa sharikhum yàlla nee na yow iblis boo leen oowee ñu ànd ak yow ci loolu nga bokk ak ñoom fil amwaali alal ja ñuy araam ñuy fexe di ñuy am alal ci anam bu araam waaw bu araam rek nga leen koy rafetal rek ba noppi ñu koy def ci lu araam di ko amee ci araam di ko def lu araam wa sharik fil amwaali waaw ndax da leen di xertal ñuy di ut riba wala ñuy détourné xaalis ñu di xew léegi wala boog ngeen fexe di leen ñu am doom yu bari ci njaaloo wal awlaad ndax lan ne leen naan daal naan ay ab sëy non boo bëggee doom rek koo am na nga àndal am ba noppi nag boo leen defee loolu ba ñu ànd ak yow wa'iduhum dee leen wax ne iblis di leen wax naan yow iblis dee leen wax naan gars yi gis nga lii yonent yi wax naan dee dekki yooyu yëpp amul dara amul adduna gi la de wa'iduhum na nga leen dig wa ma ba'dahu wa ma ya'iduhum sheytaanu li nga leen di dig yow seytaane du dara lépp illa gurur ay nax la ndax dana nan waaye dund ak àdduna gee feen bu ngeen ci deful la ngeen war a def da ngeen di perte de bu dee jeex na moo tax yàlla nee na mu ngi leen di dig naan dee dekke amul la ay nax la de dee dekke am la de waaye nag ndog boo àndee gaa yooyu ba ñëw ci man di nga xam ne yaax ñoom di nga xam ne maay buur boo xam ne la ma doon dund ko di ngeen ko gis mooy mbugal maa ngi lay yëgal nag inna ibaadi loo fexe am na ibaadi sama jaam yoo xam ne doo ci man dara ci laysa laka déet di la ñeel alayhim ci ñoom sultaanan amoo ci ab sañ-sañ ci ñoom bi maanaam doo leen mën a gëlëmal di nga fexe bu lu ne waaye doo leen mën a fëkk yàlla nu yàlla boole ci ñooñu wa kafa doy na bi rabbika sa borom wakiilan ku bëgg a mucc ku bëgg a am daar lay gu dëgg mooy wéeru ci sa borom ànd ak moom mu musal la ci seytaane rabbukum seen borom nag allazi mooy buur bi nga xam ne yus ji mooy dawal mooy wéyal lakum ñeel leen al fulk gaa yi da ngeen naan tey jii suñu appade jël na dal la da ngay gis ñu jaax tiit waaw dootuñu fàtte daal di fàtte dal la ñu ne fàtte nañu yàlla yi ñu doon jaamu ci kaw su bàyyi yàlla ñoom man tad'una ña ngeen doon la jaamu bi ngeen nekk ci jëri ji da ngeen leen di fàtte de kan ngeen di woo illa iyahu yàlla rek waaw da ngay yàlla mi nga xam ne moom ngeen fàtte wu ndaw de moom rek ngeen di woo yàlla nee na bu boobaa nag man du ma sàkk du ma delloo sama jaam bu ñàkk a pexe donte ko mu woon su ma woowee mu wuyu ko fa lamma najjaahum ba ñu ma woowee ma xeetali leen ba ñu dem ca tefes ga waaw bala ma najjaahum bala ma leen di xettalee ilal barri ba ngeen teer ci jàmm ca tefes ga a'radtum da ngeen a mujj delluwaat di ma bokkaale a'radtum ngeen dellu di ma jaamuwaat keneen ku dul man yéen a ñàkk jom te ba ngeen nekk ci géej gi man ngeen du yow fàtti seen yàlla yooyu kon xam ngeen ne seen yàlla yi du ñu mën a lu ñu leen dara waaye wakkaane nekk na insaan doomu aadama kafuuran ab doomu aadama weddika koon la ngir alal àdduna yi rek afa amintum waaw yéen ñi nga xam ne nag da ngeen a defee ne fu ngeen ma weddee ba di def ay bakkaar afa amintum ndax da ngeen am garantie wala kóolute an yaxsifa mu xar bikum ci yéem jaanibal bari xanaa xamu ne fu ngeen ma weddee di ma tooñ ca fu saasa mën naa xar suuf soosa dugal leen ca te def naa ko ba tàyyi ndax am ngeen garantie boobu yéen yéefar yu mag kama ne ma ko defoon xaaroon aw wala boog su ma xarul suuf aw yursi la mu wàcc aleykum ñëw xaasiban sànni ay xeer te loolu def na ko tey ka doon toj kaaba ga ay xeer la wàcc ci ñoom ñu al leen wala lóot summa la tajidu bu boobaa mbugal moom buy wàcc summa la tajidu du ngeen fekk du ngeen am lakum ñeel leen wakiilan ku leen mën a wallu ku leen mën a xettali ci jamono jooju saa yu ma bëggee alak aw xeet rek kenn mënu dox sama diggante moom afa amintum ndax da ngeen am kóolute
afa amintum ndax da ngeen am garanti an yuidakum mu delluwaat leen fii ca loola nga xam yéen ba ngeen nekk ci géej gi ngeen ut wallu ci man ma xeetali leen bi ngeen ñëwee ngeen delluwaat di ma weddi xanaa xamoo ne mën naa leen muñal ba yàgg di ngeen delluwaat ci géej gi beneen yoon di uti de afa amintum ndax bu ngeen delluwaatee fii ca géej ga taaratan uxra beneen yoon mën naa leen karaat foofu de andiwaat la ma leen andiloon bu boobaa fa yursilu mu wàcc aleykum ci yéen xaasifan ngelaw loo xam ne wóor naka du ngeen ko mën a dékku seen gàll mu këpp ngeen dee xaasifan fa yughriqahum mu labal leen bu mu leen labalee ñu naan lu tax ñi lab mu ne bi ma kafartum yéen a ma weddi ba ngeen ma weddi woon ci njëlbéen ba daw ñëwaat ñaan ma wallu leen ngeen delluwaat weddi ma ngeen delluwaat ma kar leen alag leen yéen ñëpp ngeen dee summa laa tajidu bu boobaa du ngeen fekk lakum ñeen leen alayna ci ñun bi atabiyan amul kenn ku leen mën a dimbali ba ci yoon ba duma leen labal wala xat karam na teral na bani aadama doomu aadama wa hamalnaahum ma tàggatal leen ci fil berri ci jéeri ji na ma leen tàggalee géej yàlla nee na tàggatal naa leen géej waaye tàgg naa leen jéeri ji waaw lépp ni ko fi wal baxri ak géej gi xoolal sunu borom waaw bu dee jéeri ji ngeen di war fu ngeen bëgg a dem ngeen ay fas ak bu jëkkoon ay fas ak kilifin waaye tey ji ay oto waaw bu dee tey ji ci géej gi ay bateau yoo xam ne ni mu xam ne xool ñaati tonne lay posé li muy yanu lépp pour tarale leen kay doomu aadama wa razaqnaahum ma wërsëgale leen mina tayyibaati lu ngeen xalaatul sax andil naa leen ko ci kaw suuf waaw ci ñi mexee ci meññeenteef yeeg waaw ak li ngeen lekk muy xeeti dugub yeeg yàpp yeeg lépp ak ndox meeg waaw yépp yàlla mën a wa faddalnaahu ma teg leen gën a leen ala kasiir mimman xalaqa lu ma bind yépp yéen doomu aadama laa ci simpi waaw xool leen bàyyi may yéen a ciy sàkku yéen a koy jariñoo yi ngeen di lekk ak li ngeen dul lekk yépp seen njariñ la tafdilan ma jagleel leen jagle goo xam ne defaluma ko yeneen mi def yi waaw waaye ànd ak loolu lépp ngeen may weddi ak bokkaale waaye nag yow ma bés bi nga xam ne nadu danaa oo kulla unaasin nit ñu ne bi imaamihim ka ma yónni woon ci ñoom pour mu ngeen layoo waaw bu boobaa nag bés boobu ñëwee yéen ñëpp ngeen teg ci sama kanam ak seeni yonent fa man uutiya koo xam ne jox nañu ko ab dossier kitaabahu téere ba nga xam ne ay jëfam lay bi yaminihi ci wet ak ndi joram ba fa ulaayika ñooñe day yaqra'uuna dañuy jàng kitaabahum seen téere ba wala yuzlamuuna kenn du leen tooñ bi duma wàññi dara ci seen jëf yu baax ya waaw day mat sëkk fatilan amul lenn lu day ni loo doyoon lu mel ni pepp suuf sax ci lu baax da nga ko ci fekk nga xam ne yàlla xara la waaw muy mel ni yow nga jógoon ba nga xëyoon sarax benn taalibe donte benn kii nu mu tudd kii dogati suukar la dogati suukar boobu dañu la koy enregistré moo tax mu ne wala xale law fatilan loo xam ne lu néew la ndax dana la ko bindal ci sa téere kon wan la ne buur bu maandu waaw mu néew mu yees lépp la bi def loolu wax rek dana la koy bindal wa man kaana koo xam ne nekk fii haadihi ci àdduna gi nag bi ngeen fi nekkee ama te mooy ki nga xam ne bàyyi na du mooyu na dëgg bañ kaa topp nekk ci kéefër mooy ama gumba googu du dëgg gumba bët waaye boo xol la foofu fil aaxirate bu ñëwee fële ama dama koy defal nag bët ya muy gumba waaw di tañax du gis yàlla nee na koo xam ne gëmu moo fen fii te ne ma ngay njàccaar soo ñëwee da ngay gumba yàlla nee na mu ndax nee na da ngaa wanoon ginnaaw ba ne feneti samay dëgg kon fii boo ñëwee da ngay gumba nit ñi dox ñuy tañax wa adallu sabila te boobaa nag moo yées waaw yooyu wéyoon ñoo gées mooy yoonu yéefar ndax fa ngay teere wa in kaadu te tuuti koon layaftinoona ko yàlla nee na ñii day am na amaana fexeel nañu la ba tàyyi pour rek nga tarxiis yow Muhammad fexe nañu ba tàyyi pour nga def loo xam dama lay mere
wa kaadu yaftunuuna ndax proposé nañu lu ne loo xam ne bi ci gënoon a terre à terre nga xam ne mënoon na ko def ngir ñeewante rek bu mu amoon ndax dañu ko yow nekk waaw léegi dañu d'accord comme da nga am yàlla ñu am yàlla te mënuñoo d'accord léegi yow mënoonoo convaincre ñun mënuñu la convaincre léegi nañu def léegi benn solution boo xam ne di ko doomu mu ne ko wan mu ne leen nañuy jaamu sunu yàlla semaine suñu jaamoo sunu yàlla semaine nu bàyyi ko fee ñu ni ñuk jaamu sa yàlla semaine ñu gis nag bu cëpp njariñ xoolal yàlla moo tax nekk tuuti loolu soo ko nangu woon moo tax mu nekk kaadu li yaftunuunaka ñu tarxiis loola ndax loolu ko nekkoon kon dañu ko ne léegi d'accord yow comme nangu ngaa jaamu suñu yàlla kay semaine na nga continuer rek ñu duñu jaamu sa yàlla de te xoolal lañ ko proposé moo tax mu ne layaftunuunaka anil lazi awhaynaa ilayka tuuti kon ñu bàyyi loola li nga xam ne moom laa la sant mooy nga wéetal ma jaamu man dong waaye nag bëgg nañu li taftariya ngir nga soso alaynaa ci ñun gayrahu nga jaamu keneen ku dul man wa izan bu boobaa soo ko defoon dañu lay la taxasoo ko dañu lay jàppe xalilan Muhammad léegi sunu xarit la ndax mu ngi ànd jaamu sunu yàlla walaw la an sabatnaaka waaye boobu man maa la saxal ci dëgg gi nga xam ne doo mën a tarxiis ndax xam nañu ne xam naa la xam sa dayoo waaye ak loo am sentiment ba ak xol ba pour yërmande ci ñoom waaye man maa la ba doo lañ ci fekk laqad sabatnaaka law la an sabatnaaka su fekkoon ne man maa la jox sama ndimbal ba saxal la di nga tarxiis te boo tarxiisee dama lay atte ni ma leen atte dama naan Muhammad bokkaale na ma laqad kitta tuuti koon tarkunu nga jëng ilayhim jëm ci ñoom shay'an xalilan waaw isan soo defoon loolu su ma la bàyyi woon ak sa bopp nga def loolu bu boobaa nga dee ñëw fekk si ma ànd ak la jaamu sa yàlla yooya sa yàlla maam yooya bu boobaa xam nga nan lay def la azaqnaaka danaa la musal di'fal xayaati di la mbugal fii ci kaw suuf nga dund di tumuranke te kenn du la ko teggil te it woo deewee wa di'fal mamaati boo deewee mbugal mu gën tar laa lay dugal waaw nga xam ne yàlla foofu moo tax bokkaale yàlla moom la mënu la digérer moom mënu ci dara mooy gën a li ma gën a bañ ci loolu mooy nga bokkaale ko moo tax ni mu tëggoo yonte yàlla mu ne ko boo jaamu woon semaine boobu mu wax la booba danaa la def sa dund dootu am jàmm te boo dewee ma mbugal la mbugal mu tar jafal mayar dina la mbugal mu ëpp ñi ma mbugal ñii te bu boobaa ndax bu boobaa ñooñu di nga am ku la dimbali mu ne déedéet su ma la tajidu du fekk doo am la ka ñeel la alayna nasiran doo am ndeysaan booba xam na ne Jibril ak gaayam yi ni ñu bëgg Seydina Muhammad ñu gis Muhammad yàlla di ko jatang mu ne ko boobaa doo gis ku Jibril ak makaay lañu am de doo gis kenn di respect di intervention la tajidu la ka alayna nasiran ku lay mën a xettali boobaa waaw in kaadu rek pour fàttali ne waa pour rek bañ ko mu bañ rek ak bokkaale rek kaadu rek la yastafizu nag ay Muhammad ay waaye tuuti kon gaa ñi tarxiis loo jël xëccale rek waaw la yastafizu nag min al ard waaw waaye nag boobaa ndeysaan yàlla boo préparé na la waajal na la yépp pour ne màkk gi jeexal nga fi léegi danaa la utal beneen place boo xam ne ñoo boo fa demee ñépp am si dañu lay seewoo dañu lay bëgg waaw ndax rek taraanga ji ak tedd nga ngeen moo tax yàlla yastafizu nag ñu ngi lay fexeel ci suuf ci pour nga not la waaye pour fitnaal la wala génn la mag ndeer nag li yuxrijuka minha ndax sonal nga leen xatal nga leen waaye nag xamuñu ne yàlla moom appam am na diir bi nga xam ne moom la wax ne si ngay génne màkk demeen fenn waaye suñu la defoon loolu su fekkoon ne loolu ñu def ñoom ñoo ko defar coobare bi maanaam fitnaal la bu boobaa it ak lu ñu la génne ak lu ñu mën a mel la yalbisuuna xalfaka duma leen fi bàyyi ginnaaw ba nga génnee illa qalilan bu lulul ñëw at yu néew ma alag leen ñoom ñëpp te loolu am ndax gisaw ba mu ñaataa génn màkk sax génnee màkk xoolal li fa dee ci yéefari ginnaaw ba mu demee Médine ñu ci ëpp ñëpp ñi ko génne woon ñu ko doon fitnaal de rey nañu leen ci xeex yi ñuy dee waaw
loolu nag mooy sama yàlla nee na nii ma la defal sama ndimbal bi ànd ak yow xettali la ba nga jotal sama risaala bi du lu bees ci sama digganteeg ay samay jaam yi ma yónni woon déedéet ndax lii sunnata man mooy sama règle bi ma tegalal boo xam ne arsal na xablaka ñi ma juddi yépp yónni leen min rusulina sama yonent nii laa daan def ak ñoom mooy bu ma demee ba nga xam ne bu ndaxatal nañu leen mën na leen gàddaay leen yonente yépp yu ci bari dañoo gàddaay wala tajidu lu sunnati la ndax kat doo mën a dem ba fekk lii ma tëral ci kaw suuf ne sama yonent fu ñu ootee te fa ñu ootee amuñu fa la ñu bëgg mën na leen génn leen ma alak ñii seen nit yi loolu règle boobu laa daa tëral moo tax mu ne la tajidu sunnati la tahwilan du ma changer règle boobu léegi nag aqimi salaata na ngay taxawal julli li duluki shamsi bu jant ba jéngee te mooy waxtu tisbaar ila xasaxil layli ba guddi donc kon bu ne ila min xasaxil layli ci guddi ci dululi shamsi bu jentee waxtu tisbaar la mu dàkk ba kera ngay jant bay so nga xam ne kon ñetti julli jaar na fi muy takkusaan timis géewe waaw kon ñeenti julli yi la taxañ def lu wàllu moo daal cee teg ne nag wa quraanal fajri ak jullik ak alxuraanu fajar mooy jullik suba kon mu nekk del fexe ba julli juróom nga koy doxee ni koy taxawal bés bu ne waaw dale ci tisbaar ndax lu tax mu dale tisbaar nee na ndax tisbaar mooy julli gi ñu jëkk yonent yàlla moo xam ne jëkk ci kaw suuf inna quraanal fajri mu baamtuwaat ne da ngeen am ne nag julleek fajar kaana mashhuudan dafa am solo de ndax malaaka yi koy teewe maanaam ku julleek fajar rek la malaaka yi guddi ak bëccëg di daje moom rek waaye bu dee yi ci yépp benn malaaka yooyu fa nekk mu fa ñoo fay nekk bala ñu leen relever bu dee fajar ñi fanaan ba fajar bala ñoo dem yi jóge 70 malaaka ñi wax ne ñoo daje ba julli fa julli nga ñu door a demaat ñu relever te dem moo tax mu ne kaana mashhuudan malaaka la julli ga loo xam ne li koy malaaka yi guddi ak malaaka yi bëccëg ñoo koy teewe fa minal layli soo jógee nag ci boo jëwee sa farata ba noppi nag muy julli géewee su la neexee nag nga tokk ci yeneen yoo xam yaa koy coobarewu mooy naafila yi wa minal layli fatahajjat waaw boo jógee ba guddi gi nga jóg di guddi ay naafila waaw naafilatan lak yoo xam yaa koy coobare du farata asa an yab'asaka ndax amaana yi ci julli ndax naafila yooyu si ngay demee ba gën a sa yokk sa daraja di gën a yokk sa jigéen yàlla asa an yab'asaka rabbuka amaana mu bu ëllëgee yooyu nga doon def bu ëllëgee mu yóbbu la ci maqaaman mahmudan mooy palaasam boobu nga xam bu kawe la waaw yàlla jagleel ko waaye du teey keneen ku koy def it di nga am yeneen këla ndax julli naafila day yëkk tey sa dara di gën a yekku sa jigéen yàlla waaw yonent yàlla Muhammad la ko digal waaye pour xeet wee tax muy wax waaw waaye kële maqaamul mahmud moom la ko jagleel mooy fa muy toog di ramm taxaw di ramm maqaaman mahmudan waaye du tee it ndax daraje yàlla ay daraje yoo xam ne dafa jéggi dayo ndax moomeelam gu yaatu gi looy gën a naafila sa daraja di gën a yëkkatu sa jigéen yàlla di gën a yëkkatu waqul rabbi waxal yow sama borom adxil nii yàlla nga ma wàcci dem yóbbu ma ci beneen mudxalan sidxin beneen place wala beneen dëkk boo xam ne moo gën fa lay gën a mën a jaamu yàlla ma lay gën a mën a am ak dal waaw te mooy Médine wax rek ni yàlla nga ma génne dëkk bii day donte fi laa juddoo waaye comme li nga bëgg a mën ko fay am wax rek yàlla ma génne muxrajas bu ma fiy jóge it naa fi génn woo xam ne damay am maanaam sama xel day dal te du ma am benn tiis ndax du ma ak yóbbale ak tooñeel waaw te loolu yàlla defal nga ko te fa mu dem it muy Medina ndeysaan ñu ngi ne seew bu ñëw fa ak ndax jikko yi ñu xam ci moom wajal li yàlla nga ma defal min la dun ko sultaanan yàlla nga ma defal ci yow ndax sam ndimbal di ànd ak man fu ma toll ba samay noon duñu ma mën a féete kaw waxal yow Muhammad ba tey jaa al xaq islam dëgg taxaw na waaw bu islam taxawee nag wa zahaqal baatil neen ñiy jaamu xëram tey ji bis li ki tey day gën a dellu ginnaaw rek waaye nee na islam day gën a joll te xoolal islam fa mu toole woon ci lu néew xoolal actuellement fi mu toll ci ay milliards
waaw lu jéem nañu ko nasaxal ba tàyyi moo tax bi maanaam li mu jëna ma mooy islaam dafay sax kenn du ko jub du ko jële ba kër yombal xam taxaw neen du deñ di neen waaye di islaam di nekk dëgg ndax innal batila ndax lu dul islaam neen la te neen nag kaana zahuuqa du sax ndax xoolal ñi xeex islaam ci jamono ñëpp kenn tuddatu leen yonte Yàlla Muhammad ak gaam ak saxaaba bi bés bi day ñu ngi leen doon mu ngi nii tey ñu leen di wax waaye ñi ko doon di xeex ñëpp ñu ci bari kenn tuddatuñ ci kaw suuf kon loolu mooy dëgg gi ndax wa rafa'naa laka zikrak moom la ko yonte la wax mu ne ko yow sa tur du fay mukk wa rafa'naa laka zikrak kon yonte Yàlla moom bu fa fayul ay gaayam du ñu mën a fay wa nunazzilu danaa wàcce min alquraan ci alquraan maa huwa shifaa'un alquraan ji nag bu dee du yàggi nag téere la boo xam ne dañu koy jàng si àtte àlla lu araam ak lu dagan déedéet waaye tey njëriñ dafa bari de ndax alquraan la boo xam ne day lay saafara du caabi ne saafara jàngoro yi jox ma yow bii saafara bi maanaam day alquraan boo ci ngooyee dina la nekk leeral sa xol ak sam xel ba nga nekk ci njub waaw jël li ci waaye alquran wa rahmatun boo ci ngoyee di nga am yërmande yàlla te sa dunde day teey ñooñu nag li ko moom lil mu'miniin nee na nag ki nga xam ne li alquran ak yërmande yàlla ak wërsëgu yàlla wu lew ñoo xam ne nga am mooy ki moom mooy ki gëm yàlla nangu ko di jëfe alquran di bàyyi tereem te waaye nag alquran jooju wala li muy baax ak li muy am dayo wala yazidu zaalimiina ñi ko weddi day du leen doole illa xasaana ak perte rek ndax du leen jariñ dara mooy dund gu nax la ñuy dund ci àdduna bu ëllëgee yàlla tàbbal leen safara wa iza an'amna saa yu ma fi xéewalee ala insaani doomu aadama te mooy yéefar bi arada da ngay gis mu du mooyu xoola tey gis ñi ëpp alal ci àdduna bi ñépp dañoo weddi yàlla ñi ëpp alal ci àdduna dama naan ki nga xam ne moo ëpp alal ci àdduna ci wàllu juif la benn juif boo xam ne moo nga États-Unis li mu yor ci milliards jégg da te xool li gën a yées li gën a xeex mooy ñi gën a xeex islam si lañ bokk moo koy jóg moo tax nee na yàlla nee na saa yoo ma ko joxee rek du mooy na ma wan ma ginnaaw waaw au lieu mu may sant wana a nga gis bi jaani bi muy bañantu di rëylu ngir alalam ji te waaye nag la muy am alal dir bi jant wa iza massahu sharru su ma ko nattoo woon ak ñàkk wala man nattoo ko def ka tiis kaana yawusan da nga gis mu daal di salit waaw mel ni masula am alal ñenki ndax la ko yàlla nattoo xul wax leen ne kullun na nga xam ne kenn ku ne moo xam ki gëm ak ki gëmul kenn ku ne rek saw yoon yaa ngi ñallaw yi nga yar bi maanaam yoon ba nga xam ne moom nga tànn si laa lay bàyyi kullun rek yaamalu dafay jëfe ala shakilatihi yoon mu tànn bu dee yëfër bi yéen weddi la yàlla la yoonu musiba rek la jaar bu dee yow jullit bi yàlla nga gëm di ñame yow it yaa ngi ci yoon ba nga xam ne moom nga fa rabbukum na nga xam ne seen borom nag aadama mu gën a xam bi man ka nga xam ne huwa ahda sabilan ki nekk ci njub wala ki nekk ci yoon bu jub yàlla ko xam jarul ngeen leen di topp ndax toujours yéefar yi ñu bés bi dañu ngeen a taaral ci ñeeri ànd ak ñoom ne leen ñun ñii fi ñu nekk mooy dëgg waaw yàlla ne nag bu boobaa di ngeen xam ndax man yéen a nekk ci dëgg wala ñi mu gëmoon wa yasalunaka danañu la laajte mooy yahud yi ani ruuxi danañu la ne waaw Muhammad wax nu ruu fan la mbiri ruu ñun xamuñu ko waaye wax nu ko comme yow yaa sa borom da nga ne lépp lu bare xamal na la ko yàlla ne la ko tontu leen neel ar ruuxu ruu day min amri rabbi yàlla nee na ruu sama mbiri bopp la duma ko wax kenn amu ko ku dul man amul kenn ku xam mbiri ruu wa ma utiitum joxuñu leen min al ilmi ci xam-xam ci mbiri ruu illa qalilan li mooy qalilan mooy mu ngi ci yaram yi moom daal xam na ne ku yaram yi comme suñu yaram yi ñu ngi dëkkadee ñun ku nekku ne da ngay wër ne ruu ngi sa yaram yi waaye gars yi ne nekk ci bàmmeel yi kenn du ne ruu nekk ci doom wala ndax ku nekk xam na ne ñi seen maamaat yi sa maam nekkoon kon nee na li ma leen am lu tuuti la mooy ngeen dund yaa ngi dund xam ne ruu ngi si yow doo ko werin ndax li koy waral da nga gis ku ne dee ku nekkoon ci yow su de moo tëdd benn place yëngootul ñu ne kii dee ruu nekkatul kooku doo ko weddi waaw te doo ko fa mën a delluwaat wala in shi'na su ma sooboon man yàlla nag la nazhabanna
danaa yóbbu bi léegi yi nga xam ne awhaynaa ilayka su ma neexoon léegi alxuraan ji ma la def sol léegi ci seconde dama dindi ko bu mel ni Muhammad doo wax kenn dara su ma neexoon léegi li nekk sa dër booba dëgg waaye nag loolu ñoom dañoo defee ne nag nit moo la jàngal te fekke man maa la sol man mi ko sol nag man maa ko dindi man dong maa ko ba dindi te boobaa su ma ko defoon su ma laa tajidu doo fekk la ko ñëw lu alayna wakiilan keneen ku la mën a jox loolu ku la mën a xit ba loolu dellu siwaat ki yow amul ku dul man kon loolu defal ma ko illa rahmatan min rabbika kon yërmande yi sa borom dimbale sa borom mooy ki nga xam ne mu ànd ak yow ndax inna fadlahu ay ngëneelam yi nga xam ne jagleel na ko alayka kabiran li mu la am la mu la jagleel dafa rëy rëy yoo xam ne defalu ko kenn waaw xul wax leen ne la jamaatil ins su fekkoon ne nit ñi yëpp dañoo daje yàlla bind yëpp daje benn place wal jinn ak ñi jinne yi ala an yaatu pour ñu mën a andi bi misli hada al quran ñu andi lu mel ni alquran ji ñoom ñëpp ñu bind ko duñu ko man de laa yaatuuna bi mislihi du ñu andi lu mel ni benn saar ci alquran benn wala kaana doonte kaana nekkoon na baaduhum lenn ci ñoom jinne yooyu ak boroom xam-xam yi nit yi di baadin zahira ñuy dimbalante wala qad sarrafna leeral na li naa si neel nit ñi fii hada alqurani ci alquran ji min kulli masalin dem naa ba pour xettali leen doomu aadama pour sauver leen rek lu ne def naa ko ci lu ngeen yaakaar ne loo xam yaakaaru leen ko sax def naa ci ay misaal muy jargañ muy nu muy deti yemb muy nag muy xar ay misaal yi ma leen wax pour ngeen mën a xel seen xel ne ki leen jox lii tey mbóota ngi ci yoo xam ne yi nga xam te xam ne kon buy buur dañoo bëgg lu xettali ñu dimbali ñu waaw misaal yooyu nag waaye nag ndax misaal yooyu nit ñi taataan nañu ko ci xalaat man cee jël gëm yàlla wala déet waaye déedéet fa aba bañ na aksaru nas lépp nit ñi illa kafuran ñu weddi yàlla rek donte misaal yooyu mu leen jox au lieu ñu xalaat ci déedéet dañu ne waaye li day Muhammad day faw rek yi muy tudd ci jarka yi muy tudd ci wala dex yi ak asamaan yi ak taw yi yooyu moom du daara ndekete yooyu yàlla pour loolu la pour waar leen pour jaajë leen rek la lu ñu ca teg waaye Muhammad ñun lan nuumina laka ñun du ñu la gëm xatta tafjura xanaa nga indil nu balal nu màkkaa ngi ni amul dara ndox mu fiy géej indil nu balal nu ci suuf si yan boo an ab teen boo xam ñuy naan ñu xam ne sa buur bi mën na leen wala boog aw takuna laka jannatul wa nga indil luy tool ñu gis ne yàlla jox na la tool boo xam ne naat doo soxla suñu dund nga ciy jël sa nga ciy dund min naxiilin tool boo xam ne day am garabi tàndarma tool boo xam ne wa inabin day am raisin bu boobaa it du yem foofa fa tufajjira nga ballal al anhaar ay dex xilaalaha ci diggante tool yooyu dex yi daw tafjiran ñu gis ko sunu bët ñu tafjiran nga gis ne ba ndox maa ngi nii daw ci seen sa tool yooyu wala boog soo mënul loolu aw tusxita nga rotal dogetu asama benn asamaan si nga dog aw doget laj ñandil lu ko léegi ne yàlla ko dog andil la ko ñu gis ko sunu bët kama zaamta ndax yaa ni kat yàlla sa yàlla ngi ci kaw asamaan dem nga ci asamaan te mu ñëw kama zaamta ni nga njortoo nun ko mënu ko de waaye da ñun léegi kama zaamta alayna ni nga nu wax nu njorto ne loo am sa yàlla mel na lépp ki sa fan aw dogit rek la ñu soxla dogit rek andil nu ko wala bokk aw taatiya billaahi wala nga indil nu sa yàlla mi la ngay jaamu andil nu ko fii nu gis ka wala boog soo mënul wala malaakam yi nga ne Jibril ak Mikaayil indil nu ko nu toog ñuy seede ne yàlla lu yónni xabilan ñu janloog moom wala boog aw yakunu laka wala boog nga nan lu yow Muhammad xam nga sunu néeg yi ñoo gën a rafet sa néeg yi sa néegi bàyyi yi ndax bëri su néegi suñu rafete nga am yàlla ju bu man loolu te am aw takun laka baytun min zuxruf nga am néeg boo xam ne or la or nga xam ne nu nan dana Muhammad moo nu ko néeg waaye yow néeg ban nga am wala boog aw tarqa nga indil nu échelle nga yéeg fi samay asamaan nuy gis nga yéeg ba àgg sunuy bët ñu xam ne Muhammad yàlla lépp dimbali na noonu mënuñu ko wala boog te boobaa de boo yéeg
wala nuumina bala ñoo gëm ne yaay yéeg li ruqee ga xatta tunazila nga yéeg ba noppi booy wàccaat tunazila alay naa nga indil nu kitaaban téere nga box ko booba naxra'uhu nu gis ne téere bi ci asamaan sa nu gis ka ubbi ka mu ñu jàng yàlla ne waay yàlla mel ni yàlla wan Muhammad nekk gaa yi xanaa xamoo ne gaa yi li ñuy wax xamuñu danger bi xul wax leen ne subhanallah daa tiit yàlla ne Muhammad yow fi nga nekk neel subhana rabbi yàlla soril na li ngeen may wax ndax fii ngeen wax yàlla mënoon la leen fa faagaagal ni mu doon faagaagal yéen ñëpp mu rey leen subhana rabbi hal kuntu man nekkuma lu dul yow mu yéen ba Makka man Muhammad nekkuma illa basharan nit laa ni yéen rasulan dañu ma yónni rek li ngeen ma mën wa ko lu ma def dañu ma ko def loo yàlla ne wa ma mana naas ay waay ji waaw ñii lan moo leen teree an yuminu ñu gëm is ba nga xam ne jaahum dikk leen alhuda ak jub alquran bii yàlla jëf muy Muhammad mii di royukaay dig jub lan moo leen teree ñu ommatu ci lu dul ñu koy tontu allah an qaalu abaasa ndax daa yónni allahu yàlla basharan yàlla amul lu mu yónni nit ni nun Muhammad nit ni nun rasuula ndaw nun soxlawuñu lool de nun keneen la do yàlla boo bëggee nu gëm la da ngay indi keneen ab malaaka wala jin xul wax leen ne law kaana fil ardi su fekkoon ne yéen màkk yéen ñii waa màkk malaayika ñoo nekk ci kaw suuf yamshuuna di dox mutma'inniina la nazzalnaa damay wàcc alayhim ci minan samaa'i malaaka laa yónni ci waaye yéen nit ngeen waaye da ngeen a xamul bu ngeen xamoon loon mooy dayab malaaka bi ngeen wax waaye bu ma leen wanoon malaaka keroog du ngeen tala dara waaye ñàkk xam waaw ndax dayo malaka Muhammad mii nga xam ne malaaka feeñu na ko keroog li mu daj kon di ngeen daj leneen lu ëpp loola moo tax mu ne su fekkoon ne ay nit ay dox ci kaw ay malaaka ay dox ci kaw bu malaaka yónni waaye ay nit ngeen moo tax ma yónni leen pour rek yërmande malakan rasulan xul wax leen na kafa billahi man daal Muhammad ak man ak lu mën a am kafa billahi shahidan man jotal naa li ma war a jotal def naa yàlla muy sama seede ne jotal naa sama mët def naa lu ma man ci fukki at ak ñett bayni wa baynakum li ma waroon def naa ko la ca des nag moo ko moom ndax innahu moom sunu borom bi ibaadihi dañul di nekk xabiran xam na ñi gëm ak ñi gëmul basiran mu ngi ne jàkk ci ñoom waaw man yahdillahu nag ku yàlla dimbali ba mu gëm fa wal muhtadi ko koy njub yàlla nañu yàlla boole ci ñooñu wa man yudlil ku yàlla bàyyeek boppam falan tajida lahum awliya doo gis ku leen mën a gindi waaw min dunihi walis yàlla te bu boobaa ñooñu bu ñu deewee ëllëg wa naxsuruhum danaa leen dekkil dajale leen yawmal qiyaam bés pénc ala wujuhihim bu boobaa xam nga nan lay def xam dama leen ab utu leen ay tànk ñuy dox ci kaw suuf di bajantu xam nga li dañu leen di juutal ala wujuhihim di leen watat seen bopp lañu kanam lañu leen di watate xom yen ñu gumba bokk man ñu lu sum man ñu tëx foo ma wax ñu ne leen waaw ñii fu ñu jëm ak ñii mbii méthode ba ñu leen di indi di leen watat seen kanam yi di diriku ñu gumba tëx lu ñu ne ñu ne ma waxum ñii daal xam nga ñooy ñan ñii ñoom seen kër mooy safara kullama xabat nee na saa yu dugale mbooloo yu gaa yooyu zit na mbooloo ci kaw mbooloo suñu sànnee balaa ki ñëwee mbooloo rek sànni sa safara bu ñu sànnee rek nu ne saa iran mu jóge liggéey mu ngi mel ni safara yu tàkk nga sotti ci essence xam nga dana tëf nee na mbooloo mu ñu def day mel ni essence zidnahum sa'iran gëlgëli safara yi gëlgëli di lal seen ak pay yéen ñi ma weddi woon ci kaw suuf bi annahum kafaru yéen weddi woon ne man duma seen borom ngeen weddi woon ma ngeen ay bi kéemaan jox ko Muhammad di téere alquran bi ayaate na ngeen weddi ko wa qaalu lu jiitu loolu waaw Muhammad a iza kunna nazaman ndax waaw mun Muhammad li nga nuy tëkkoo sa borom dinu ko tëkkoo ndax bu ñu demee ba nekk ay yax waru faatan suñu yax yooyu fënëx daj tewesaaroo a inna la ma'uusuna di nga dëgg di nga nu yàlla moom dinañu dekkalaat xalqan jadiidan nu amaat sunu yaram yu bees yàlla ne leen waaw alam yaraw ndax ñii gisuñu xamuñu
anna allah yàlla mi nga xam ne xalaqa mu bind asamawaati asamaan bi leen tiim te bi ëpp leen doole fuuf gën leen rëy wal ardu ak suuf si ñuy bajantoo ba di ma weddi gën a yaatu te xamuñu at àpp ba ak dayo ba buur bi man loolu xaadirun am na kàttan ala an yaxluqu bind mislahum dal mu leen binde woon bindaat leen ko loolu yomb na ko waaye nag yàlla nee na loolu ñuy yàkkamti jarul yàkkamti ndax wow jaala lahum defal na leen ajalan ab la kenn ku ne sa jour ngay xaar te mu ngi ne ña ko doon weddi ñëpp ñu ngi ci biir suuf tey laa rey ba amul sikki sàkk ne loolu dina am waaye nag ndax gëm nañu ne fa aba bañ nañu azalimuuna tooñkat yi azalimuuna weddikat yi illaa kafaruñu nuur ci seen ak doon yàlla nu yàlla defar dégg ak topp